ginnaaw bañ leen nuyoo yéen mbokk jullit yi yéen soppay alquran yéen sunuy waajur yéen ñaa xam ne yéen a tànn daara alquran yóbbu ñu fa te si jamono booba romb ngeen ay barab yu bari yu ñuy yóbbu xale comme école ak yu mel noonu waaye rek ngeen tànn daara alquran waaye nag lu wér te wóor mooy doo leen ko mës a rëccu fii si àdduna ak ci àllaaxira li tax mooy ci daara alquran ji ngeen ñu andi fii lañ ñuy xamale suñu diine wante fii lañ ñuy yaree fii lañ ñuy xamale àq yi dox suñu digganteeg waajur yi bañ mën kaa matal fii si réew mi nag di Sénégal bëgg nañ lu baax lool waaye nag ba tey xamaguñ lan mooy solos daara alquran moo tax nag ngeen war maa diglu moo wax leen si njëriñ daara mooy fi nga xam ne bu nit nga nee àdduna moom lañ njëkk xalaat ndax ka koy tudd fa lay jugee waaye sax yemul foofu ndax nit bu faatoo daara lañ njëkk xalaat ndax ka koy taxaw moom it fa lay jugee te sax mbokk yi boo leen seetloo bu baax dangeen gis ne diggante bi dafa gàtt lool ndax bu nit ki juddee ñu nondal ko ca noppum ndeyjoor ba li xaamal ko ca noppum càmmooy ba loolu dafa mel ne diggante bu gàtt la dañ koy misaale comme diggante bi ñuy noddee sa jàkka ja di la xaam ak bi ñuy jullee ndax nit ki dañ koy noddal li xaamal ko bu juddoo di xaar nag mu faatu jullee ko mbokk yi diggante bu gàtt bi ku ci defaruwul wala defaroo sa njaboot boo faatoo danga jépp sa bopp kon lii leen la si njëriñ daara waaye ba tey njëriñ yemul foofu ndax ci teraanga àdduna yëpp ñu bari dañoo yaakaar ne boo jaaree daara moom teraanga àdduna raw na la waaye mbokk jullit yi loolu wérul ndax Sénégal ñi fi ëpp alal ay doomu daara lañ nañ jël rek ku mel ni sëñ Mbuub te moon de suñu réew mi ñu fi tudd ñëpp te lenn moo ñoom ñëpp ci waa daara lañ bokk muy Serigne Touba Cheikh Alhaji Malick Sy Maam Ibrahima Niass ak suñu yeneen mag ñi te mbokk yi ñu fàttali leen ne dunduk àdduna gi dafa gàtt lool ba pare ñàkk soo lool te ñàkk solo suñu borom mi ko bind moo ko wax ci barab yu bari ci alquran buñ ci tànnee ñaari aay yi rek xam ne dund gi dara njëkk bi mooy yàlla dafa jël dunduk àdduna diroole ko comme ab tool bu nat lool waaye ñor bañ war kaa góob borom tool bi mu demee ba war kaa góob pour jariñoo ko mu tëdd ba guddi ngelaw wala ay jur ñëw yàq lépp ba mel ne ab tool mus faa am mbokk yi gis ngeen kiin yaakaaram tasee noonu la àdduna tasee yaakaar waaye nag nit ñi diñ ko xam lu duñu faatu loolu yàlla mi ngi koy wax sootu Yunus naan innama masalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min as-samaa faxtalata bihi nabaatul ardi mimma yaakulu nnaas wal an'aam حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتيها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون ñaareel bi mooy seen borom day laaj nit ñi ne leen ndax da ngeen di gënal àdduna bii nga xam ne dafa gaaw a jeex ci àllaaxira yee nga xam ne moo gën a des te day sax xeewal àdduna day jeex tey àllaaxira day sax lii mu ngi koy wax sootul ala naan bal tusiruuna alxayaata dunya wal aaxiratu xayru wa abqa te mbokk yi li mu ñàkk soo lépp amul dem dikkaat ba tax na ku ci dem te bàyyi wëf jëf ju baax wala njaboot gu baax ci bu la yore sa bàmbeel nga xam ne amoo woon dara ci àdduna mbokk yi doomu aadama moo sàggal rek waaye koo xam ne mu dund lañ ko jàngaloon ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu faatoo léppam dagg na maanaam dara du ko fekk fam ne loolu ñetti mbir yi njëkk bi mooy saraxe boo defeen bi ngay dund ci misaal cloué ak kër wala oto lu ci génnee nga jox ko ñi yëngu ci lu baax su boobaa ñi yëngu ci lu baax ñooñu nag kenn jiituwu si waa daara ñaareel bi mooy xam-xam mu nit ñi mën a jëriñoo sa gannaaw kon nag dem leen jàngi ñetteel bi mooy muy bun war a bàyyi xel te mooy doom ju baax joo xam ne dalay ñaanal boo génnee àdduna te loolu mooy yarlu ko si diine jàngaloo ko si diine
mbokk yi léegi-léegi da ngay dégg ñu naan diw dafa taxaw ay doomam bañ réussite te rek lañ ca jublu mooy am na palu lu mel ne nekk na ministère wala député wala sax ab ingénieur la kon mbokk yi ba léegi am na ñoo xam ne xamaguñ lam mooy réussite moo tax ngeen war maa diglu moo wax leen lam mooy réussite mbokk jullit yi réussite loo sa doom mooy nga fexe ba sa doom mën a jàng alquran waaye xam lu ko war ak lu ko warul lu baax ak safaan doom ji moo lay mën a ñaanal boo fi bàyyeekoo kon kii la doomam réussite waaye maa këram waaye jur bi nga xam ne bu faatoo doomam at ba at lu koy ñaanal wala weer bu weer ndax rek waaye jur wa jàngale ko woon diine yar lu ko woon ci diine yàlla nag buñ ko yar bu dëppoo wut ak diineem xam ne moom xamul sax lam mooy ñaan ndax moom leen la daan gis wallaahi ak bëri ci réew mi ñoo xam ne seen waajur faatu woon te dal ko ci lal buñ ko tiimee duñ xam nuñ wax ndax xamuñu ko kon mbokk jullit yi ñi daan lee suñu wax ci la Sëriñ Tuubaa waxoon ndax sëriñ bi dafa séddale woon nit ñett xaaj bu njëkk bi mooy ki nga xam ne mi ngi jëfe li yàlla waxoon ne fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara ndax xam ngeen loolu mooy lan loolu mooy nga jàngal ko diine ndax mu xàmmee lu baax ak safaan te it lu mu def si lu baax danga ko bokk ak moom yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waajur bi nga xam ne fegal na boppam ak njabootam sawara Sëriñ Tuubaa nee na fayam mooy dugg àjjana ànd ak njabootam loolu la suñu borom di wax ne udxul janna antum wa azwaajukum tahbaruun ñaareel bi mooy ki nga xam ne day jëfel yàlla wax ne seen alal ak seen doom bu mu dox seen digganteeg jaam yàlla wala sax di ko wàññi ñaareel bi mooy ki nga xam ne day jëfel yàlla wax ne fegal seen alal ak seen doom bu mu dox seen digganteeg jaam yàlla wala sax di ko wàññi yaa ayyuhal lazina amanu laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah kooku nag fayam mooy dugg àjjana waaye suñu borom moo koy sàmmal ko njabootam loolu la yàlla di wax ne udxulul jannata laa xawfun alaykum wala antum tahzanuun ñetteel bi mooy ki nga xam ne ku nekk suñu war naa fexe ba du ko nekk te mooy nit koo xam ne du mës a jug ci li yàlla tere kooku nag sëriñ bi nee na ak mu jëm mooy ëllëg yawmal qiyaama ci njaxari ak xat-xat lay nekk parce que gisee mbokkam wala waa këram da leen di daw loolu la alquran di wax ne yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa sahibatihi wa baniihi Sëriñ Tuubaa tëjee wax ji ne nit ku nekk war naa xool boppam ci ñett xaaj yi balaa muy faatu ndax mu mën a defaraat toogaayam di leen soññaat bu baax ci ngeen yóbbu njaboot gi ngir ñu defar leen ndax ab oto sax bu amee paan faxal yi njëkk xalaat mooy mécanicien ba nit nag buñ bëggee mu baax foo ko mën a defar mooy daara kon nag yéen sunuy waajur yi nga xam ne yéen fi andi am ñu seen fay xanaa rek di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy def di dindi mu may leen fan wu gudd bañ mën leen taxaw ëllëg waaye it fàttewuñ suñu waajur yi jiitu ñu ngi ñaan yàlla mu defal leen ñett yi maxfira te mooy njéggal raxma te mooy yërmaane ni'matun waasi'atun te mooy xeel gu yaatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين bokki jullit yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhuna Ahmadul Xadim ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bii nga xam ne mooy bisu alquran di bisu njëggal ni ko yontu alayhi salaatu wasalaam waxee woon ne bisu alquran bisu njëggal la ñu ngi jiital ci nuyoo yëpp ak ziyaar yi suñu kilifa gi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ahmadou Haza si di kilifa ak sëriñ Mor mi di sëriñ Cheikh si nekkoon ci jataay bi yàlla def bi ñuy waajal tisbaar gi la fi jógee ñu ngi koy nuyu di ko siyaara bu baax a baax waaye di nuyu suñu baay suñu Pape Malick si mi nga xam ne tey askanu Demba Bunna fii ci jotaay bi yaakaar naa moo ci mag di nuyu suñu kilifa sëriñ Malick si mi nga xam ne mooy kilifa sëñ Saliou mi di suñu kilifa mu ko tëngee ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu sëñ Malick Ndaw mi nga xam ne mooy borom daara ji di nuyu suñu daam waaye di nuyu sëriñ Mor
mi nga xam ne moo lii lépp ci yàlla ci moom la ko jaarale buñ ko nuyoo rek nuyu nañ mbooleem kuy jàpp ci daara ji yóbbaale di jàngalekat yi alxuraan yi fi nekk yëpp ak soxna yi jàpp ci daara ji tàmbale ko suñu Bachiru suñu Ousmane ak ñi fi nekk ñëpp ci daara ji xam naa tànk yi ñu fi ñëwee ñu ngi woon sax programme bi ngir conférence ak yooyu waaye comme kàddu gi dafa ñoo dab rek ñu àggalee ko mottalee ko noonu di nuyu mbokk yi xam borom xam-xam yi nga xam ñoo nekk ci table bi te nekk wóllëre sëñ Mor bàyyi ko fii ba Ndar ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di nuyu parents d'élèves yi ak dongo yi di nuyu yaay jotaay bi di soxna Oumy Sy nga xam ne mooy waajuru sëñ Mor suñu kilifa moom mi ngi ci jotaay bi ànd ak njabootam dem ba léegi mi ngi fi wala bu yàgg ba léegi mi ngi fi ngir bis bi xanaa di profité ci di njëkkante ko waxtu wi rek li ñu fi dajale mooy jàng alquran muy jàngale alquran ak xale yi nga xam ñoo doon jàng alquran ak ñi nga xam ne ñoo jàngal seen doom yi alquran ak ñi nga xam ne ñoo fi teew te xëy na sax seeni doom jàngi wuñ ci daara ji di nuyu suñu Abdou Fall mi nga xam ne moo fi représenté imam suñu Mansour Fall te ziara général bi tax teewul mu yebal ko ànd ak jarbaatam ñu ngi koy nuyu di ko ziara jàngale alquran moom lañ ci lañu njëkkee incha allah ndax mbokk yi wax nañ ci lu bari dañuy fetliwaat rek ki yow mi jàngale alquran cër bu rëy rëy suñu borom jox la ko mbokk yi xale yi wax nañ ko ci seen biir discours yi ñu doon jàllale ci ginnaaw muy njabootug suñu borom ci kaw suuf mooy ahlul quran ahlulaay wa xaasatahu doy na sëkkare benn xadis boo xam ne Seydina Ousmane Affan moo ko solo kan mooy Ousmane mooy ñetteelu xalifa ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci alxulafa rachidun al mubashara bil janna ci la bokk mu wax ne Seydina Ousmane amoon na grade bu rëy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam àgg na ci yonente bi sax dafa amoon kersa ci moom malaayika sax dañu ko rusoon ni ko sëñ Tuubaa waxee ci raaya ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam falaan na bi fajar di ñaanal Seydina Ousmane ngërëmul yàlla ngir marta boo xam ne am na ko ak alalam jomoon man nangu woon koo jox ci yoonu suñu borom moom la yàlla jagleel mu denc ñaari doom yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi tuddee ko Zun Nuurayni kooku mooy solo hadis bi may bëgg a nettali mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba nappi di ko jàngale hadis boobu rek buñ ci yemoon day doy sëkk benn saxaab bu ñuy wax Abdurahman Aslimi yi bokkoon ci taabiin yi jàng na ci Seydina Ousmane ak Ali Abdullah ibn Mas'ud yëpp jàng nañu ko alquran mu nekkoon ci jàkkay Kuufa ñeent fukki at di fa jàngale alquran waaye fonkoon hadis bi lool xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ñeent fukki at am na ko di jàngale alquran waaye day wax ne su ma demee bay bëgg a découragé rek bay bëgg a tayal si liggéey bi rek su sama xel ne yar ci hadis bi rek damay gën a góorgóorwaat laxasaayu waat bu baax a baax muy ki gën ci yéen mooy ki jàngale alquran di ko jàngale benn taabiin bu ñuy wax Abul Mansur al-Xayyaat boo demee ci téere bi ñu warattil alquran tartila da nga ko ci fekk mu wax ne ginnaaw bi mu faatoo daf daan jàngale alquran di jàngal ay silmaxa di leen dundal te yàlla ci yàlla tax amul benn kenn ku muy laaj dara dong yi fay jàng yëpp dañoo silmaxoon waaye moo leen daan dundal di leen defal seen lépp waaye te yàlla tax moom bi mu faatoo am koo gis ci ay nelaw benn góor yàlla laaj ko xaalam maam ci lan la nekk mu ne ko sama borom jéggal na ma sama bàkkaar yëpp ci sababu benn xale yu ma doon jàngal faatiha bañ mokkal ko ci la ma sama borom jéggalee ana kon yéen ñi jàngal xale yi bañ mokkal alquran téere suñu borom baqara ba naasi fay ko kenn mu am ko lu suñu borom subhanahu wa taala waaye faatiha ci boppam nañ seetaan mooy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li kulli shay'in asaasa wa asaasul quran al fatiha loo gis rek am na fondement bu ko téye bu dee tabax bi am na fondement bu ko ne ci suuf moo yenu étage yëpp bu dee jumaa noonu bu dee lu mën di doon rek am na fondement wa asaasul quran al fatiha fondement bi nga xam ne nag moo téye al quran ci kawam la tegu mooy fatihatul kitab wa asaasu fatiha bismillahi rahmani rahim waaye fatiha lan mooy fondement mooy bismillahi rahmani rahim mooy basmala kon alquran yëpp mi ngi tegu ci kaw fatiha tegu ci bismillahi rahmani rahim waaye bismillahi rahmani rahim mooy secret yëpp mi ngi ci baagi ndax xuruf yëpp nekk ci kaw moom mu nangoo nekk ci suuf kon benn ay xale yi mu doon jàngal fatiha bañ mokkal ko ci la ko suñu borom jéggalee xoola fatiha nag ci biir julli jaratu xeeb de ndax tey julli gi bu doon yonent bi alayhi salaam nee na julli fekkoon na jëmm la bopp bi mooy fatiha kon soo daggee bopp bi moom dese watoo dara nga xam ne kon fatiha mënut ñàkk ci julli
parce que may nañ la nga jàng saar mokkaloo ko nga gag ci biir julli nga rukon dagg saar bi mën ngaa jàng saar ba mu yàgg nga dagg ko rukon waaye faatiha moom day mat rek lu ko may julli du mat kon faatiha boobu mu doon jàngal xale yi bu mokkal ko ci la ko suñu borom jéggale ay bakkaaram yépp dafa am benn waaye bu yóbbu doomam ci daara doom ji nag xel mi xaw a naqari lool yàlla def bàyyi ji ñëw fa ak ànd ak ay mbokkam ba ñëwee bàyyi ji indi fa teraanga yu bare jox ko suñ daara bi suñ daara bi am na kersa gu rëy goo xam ne daal moom keroog gàcce sax daanaka xaw na koo dal ndax dafa wax ne xale bi daal ni mu yàgg ci daara ji te mokkalu lu dul faate ci téere bi bàyyam indi fi teraanga ju rëy ji man daal am naa ci kersa lool ba woo ki koy jàppale sax ci daara ji sax ne ko bàyyi diw dafay ñëw moo fi indi teraanga ji waaye gis nga ko moom xale bi dafa am na positif njàng waaye xel mi neexul day am nag ci nit ñi day gis soo xam ne xale boo xam ne day am positif ci njàng mi lool bàyyi ji nag xaw a doy waar lool gis xale boo xam ne xel mi day neex lool njàng mi aw yoon lool waaye bàyyi ji xaw a kii gis xale bu naqari xel bàyyi ji am positif lool xale bi loolu moo ko dal bàyyi ji am na positif lool waaye xale bi amul xel mi di yaatugul noonu yàlla defee nag moo di fi teraanga juree jooju ba mu demee bay wëj war a ñibbi nag moom bàyyi ji sëñ daara bi ne ko sëñ bi de maa ngi jégal lu baax a baax nag ndax sa doom ji moom ma ko joxe yàgg na lool waaye yàlla dafa def xel mi neexul ba téere bi yëpp faate kese la ci mokkal gu góor gi fi mu sëggoon dafa siggi ne ko sama doom ji mokkal na faate mu ne alhamdulilahi rabbil alamin suñ daara di amul lu ma la fayee ba mu delloo seen dëkk ba mu woo askanam yëpp ak i xaritam ki wóllëreem ne leen lu ci waaye man am daal loo ma mën a jàppalee nang ma ci jàppale ndax sama xale bi ma yóbboon ca daara ja mokkal na faatiha te ñun ñi ñooy askan waa ngi nii kenn ku ci mokkal faatiha amul loolu day am nag day am si ñoo xam ne faatiha mënuñu ko mokkal mu ne leen nag képp ku ci am teraanga andil jox ma ko mu yët ko suñ daara ba neexal njukkalee ko ndax sama xale bi jàng faatiha bu mokkal ko xarit yeeg wóllëre yeeg ak mbokk yeeg yëpp kenn ku ne la nga am nga andi ko bañ ko dajalee muy lim bu baree bari mu ne yéen wóllëre yeeg xarit yéen mën ngeen a toog ma ànd ak sama askan wi ñu dem te sëñ daara ba njukkali ko ci sama doom jàng faatiha bu mokkal ko bi mu yàlla defee mu ñëw andi bagage yi teraanga ju baree bari sëñ daara bi gën a am kersa nag jàpp ne sax dafa xamul bàyyi ji dafa xamul li mu ko waxoon ni ko xale bi faatiha rek la mokkal mu daal di woo kii roon jàppale ci daara ji taalibe bu mag bi ne ko diw de bàyyi ji ñëwaat na fi waaye indiwaat na fi teraanga ju baree bari man damaa yaakaar ne sax dafa déggu li ma ko waxoon te waxoon naa ko ne xale bi faatiha rek la mokkal gum ci téere bi loolu amee sëñ daara bi daal di dajale moom day mbokkam dajale waa daara ji yëpp ñu daal di togg ay xéwal yu baree bari bañ demee bay tàggatoo nag bàyyi xale bi ne ko sëñ bi sama askan waa ngi nii toog ñoom ñi toog de kenn ku ci mokkal faatiha tey ku dul xale bi amul mbokk yëpp àndandoo sant yàlla kon li ma bëgg a wax foofu mooy yow sëñ daara bi nga jàngal alxuraan xale bi ba mokkal ko la ba mu fer ji rek kenn amul sa fay yàlla kese moo amul sa fay kon loolu doy na woon sëkk yaakaar naa ci jàngale alxuraan ak Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim li mu wax ci ku mokkal alxuraan nag ndawle ki koy jàngale loolu it du waxtu yi du ko maye dafa bi mos am bi sëñ bi toog ak mbooloo mu bari am ci xale bu toog ci biir jotaay bi am ci mag ñi ku ne ko jógal dem fii du jotaayu gone maanaam fii du palaasu xale bi xale bi jógee di dem sëñ bu mag bi ne nañ ko woo mu ñëw ba mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne ko yaa ngi jàng alxuraan mu ne ko waaw mu ne ko foo toll mu ne ko am mayeta mu ne ko toogal fii sa barab la nee na ndaw lu mokkal alxuraan mu mag la ko jàppee waaye jàppee tu ko ndaw nit dina doom ne ko kii de mokkal téere mu ne ko yow de bis ni ki tey ci mag ñi nga bokk nee na su ñaar dendee moom Sëriñ Tuubaa kii man alxuraan kii mënu ko su ma leen di gënale sax duma ko yëg waaw loolu doy na sëkk kon ci jàngale alxuraan yow mi nga xam yaay waajuru xale bi yóbbu sa doom daara mu jàngi sëñ bee yor programme waxoon na ko fi léegi ab yaat yooyu nekk ci masal bi naan sëñ Tuubaa ne boo jàngalee xale bi ba sin mimara rek suñ borom jéggal na xale bi musal na ko ci sawara musal na baay ji musal yaay ji ci sawara musal suñ daara bi sawara loolu doy na sëkk soo demee téere bi wax Xasaa'inu Asraar da nga fekk Seydina Mikaayil Jibril Asraayil malaayka yu mag yooyu di laajante yoolu ku jàngal doomu alxuraan ba mokkal ko wala sax ku jàngal doomu alxuraan rek ba nga àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom xamal leen ne ku jàngal doomu alxuraan de mel nga ni ku lexeel fukki junni nit ñu fukk ko aj màkk kon fukki junni aj nga aj ko màkka fukki junni yoon nga dem ko màkka te xajjul mabrur laysa lahu jazaa siwal jannati benn aj buñ nangu rek dara du fayam dul ajjana kon soo jàngalee sa doom alxuraan mel nga ni aj nga màkk fukki junni yoon dem nga umra ji màkk fukki junni yoon
ku dem ku jàngal wax mel nga ni ku leel fukki junniy miskin yu xiifoon nga jox la ñu lekk ba suuru te Sëñ Tuubaa nee na benn tibu ñam boo jox nit ko xiif rek moo gën tabax junniy jumaa ndax nit ki su xiifee amul kenn jaamu yàlla gu mën a def ci bilaat ndoom yi bu xiifoon tey war toog ci daara ji jàngale yaakaar naa du ko man soo bëggee julli te xiif doo ko man soo bëggee liggéey te xiif doo ko man benn jaamu yàlla booy mën te ànd ak xiif amul moo tax soo jàngalee sa doom alxuraan mel nga ni ku jox fukki junniy nit yu xiifoon nga jox la ñu lekk ba suur boo jàngalee sa doom alxuraan mel nga ni ku woddu fukki junniy nit yu rafle woon amuñu lu ñu sol rafle amoon na ci ay jamono ndax soo dégg téere fiq yi di jàngale su nit rafle mën naa def yaramu neen julli kon rafle amoon na demoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na benn waay boo xam ne daf daan julli ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye su ma ne asalaamaaleykum rek day jóg dem du def amul leen lu muy defaat saxaaba yi nag wax ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko diw de moom su sëlmalee day dem rek bu ne asalaamaaleykum rek day jóg dem yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj ko ne ko lu tax ngay def loolu xanaa amoo leen lay de soo sëlmalee mu ne ko kay waaye mag sama soxna ñoo nekk suñ kër te mel ne bu mu baax lañ am su may julli si ci jàkk ji mën naa koy sol bàyyi ko moom mu def yaramu neen toog ci kër ga su ma jullee ba sëlmal su ma demee jox ko mu sol bu muy julli moo tax kon rafle amoon na soo jàngalee sa doom alxuraan nag mel nga ni ku woddu fukki junniy nit nga jox leen yére yi ñu sol loolu kon doy na sëkk ci jàngal sa doom alxuraan gis naa ci téere mu ne bu yomal xiyaamee ba ñu ñëpp teew ki jàngaloon doomu alxuraan dañuy indi baay ji ak yaay ji solal ko yëre yu rafet teg ko ci gàngunaay te bu kawe mu toog mook baay ji ak yaay yëre yi gën a seer ci yëre yi baay ji ñu tegal ko loolu ñuy wax taaj mooy yi buur yi sol yu rafet yooyu su ko defee nag ñoom dañuy yéemu dañuy toog mu yàgg ñu ne min ay na lana haza waaye ñun fan lañ jëlee lii ñu ne leen seen doom ja ngeen jàngaloon alxuraan de la leen suñu borom fayee lii kon jàngal sa doom alxuraan yool bu rëy ngi ci ñàkk koo jàngale moom wala aks bil aks safaan bayit noonu nit dana dem ba war a dugg àjjana doomam jàpp ni boobu ne ko taxawal jàngaloo ma woon yaroo ma woon la waroon ci man defoo ci dara kon mënoo dugg kon nañ taxawu njaboot ñu jàng alquran liñ jeexalee mooy yow mi nga xam ne yaa jël sa alal di ko def ci yoon wi di ko def ci lu baax lu mel ni daara wala jàkka wala daal béréb yu baax yi dañ ciy nettali benn waay boo xam ne ci biir benn Israël ngir ñint yonent yàlla Moussa alayhi salaam dañoo ñàkkoon lool moom ba borom kër bi ak soxna benn bis nag soxna si daal di wax borom kër bi ne ko sëñ bi ñun suñ ñàkk gi yàgg na de ñun tey ñoo dem ci yonent yàlla Moussa wax ko mu ñaan yàlla mu may ñu alal borom kër bi ne ko waaw loolu de lu baax la mu dem ci yonent yàlla Moussa ne ko ñaanal ñu sa borom de suñ ñàkk gi ñu jóg ci ndax ñàkk nañ gi metti na lool yonent yàlla Moussa wax ko borom ne ko na ko déglu ndax Moussa daraan wax ak yàlla directement beneen bi suñu borom ne Moussa sa jaam bi doon ñaan alal de danaa ko may alal waaye nag alal jëpp men at lay diire men at 1 an rek su ko amee alal dina koy ñàkk mu ne ko yonent yàlla Moussa ne ko sa borom dina dana la may alal waaye nag men at lay doon su at mi jeexee da ngay ñàkkaat alal ja ngay delluwaat sa ñàkk mu ne ko bismillah moom kay lu mu toll rek baax na su yàlla def kooku a bari alal lool suñu borom jox ko xéwal yi bare benn bis ñu toog mu yàgg rek soxna si ne ko waaye ñun suñu alal yu bari ji ginnaaw ñun at rek lay diire ten cee jéem def lu baax mu ne ko lu mel na mu ne ko dañuy tabax kër gu rëy muy di fa def lu baax di fa jaamu yàlla muy këru doxandeem yi ku amul foo nekk nga ñëw nekk ci kër gi fu nit tukkee lu mu sori lu mu guddi kër gi juróom-ñaari bunt lañ koy wutal amul fenn amul tëj guddeeg bëccëg saa su nekk ñuy togg di yàq ku ñëw rek jox mu lekk bu suur naan ba màndi borom kër bi ne ko loolu de lu baax la gis nga jigéen gu baax ni mën a dimbale góor am na borom alal yoo xam ne tey mënuñoo def seen alal ci lenn lu baax ndax seeni soxla. macha allah bu ko defee kon ñu daaneel foofu bi yàlla defee nag alal di bari lool ñu defe noonu kër gi rëy lool fu waay jógee rek ñëw dal ci kër gi ba at mi jeexee nag xéwal yi continuer rek yontu yàlla Moussa daal di waxaat boromam ne ko sa jaam bii dañuy waxoon ne ñaanoon xéwal da nga ne ko 1 an rek lay génn biir at benn at rek nga ci am at mi jeex na te moom mi ngi continuer rek xéwal yi di gën a bari mu ne ko bi ma ko mayee dama koo delloo damaa gis lu baax rek la ciy def moo tax ma yi day continuer rek ba ila ajrin musamman kon yàlla na yàlla defal dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. École franco-arabe Daara Taysirul Asir. École franco-arabe Daara Taysirul Asir
Petit Mbao le 13 mars 2022. Discours sur la conférence annuelle. Bonjour chers invités. Je m'appelle Mohamed Sow, en classe de CM2, une classe d'examen de CFE, qui est porte-parole de mes camarades du Dara franco-arabe Taïsiroul Assir. Chers parents, c'est avec un grand plaisir que nous vous accueillons et vous remercions de la confiance que vous accordez à nos enseignants français. D'abord, M. Diallo, le directeur, Mme Watt et M. Dem, mais surtout aux enseignants arabes qui sont Mambala Khouma, Mani Roussar, Fall Diop, Sherif Bey, Aboubakar Gaye et Bassirou Sall, et surtout Oustaz Serigne Morsi, qui nous considère comme ses enfants, car il ne ménage aucun effort pour notre bien-être. Chers parents, rassurez-vous que nous sommes bien entretenus sur le plan sanitaire, sécuritaire, scolaire et surtout alimentaire. Nous mangeons bien, dormons bien, apprenons très bien à la fin de notre cursus. Vous vous en rendez compte, notre Dara Taïsiroul Assir a 3 volets d'enseignement. Premier, mémorisation du Saint-Coran. Deuxième, éducation religieuse très vaste. Troisième, apprentissage du français, qui est fortement recommandé par le gouvernement sénégalais. Ce dernier volet est dirigé par l'éminent M. Diallo, qui d'ailleurs a fait 25 ans dans le système éducatif. Chers parents, je termine par ces mots pour vous dire merci pour tous ces sacrifices et je prie qu'Allah vous prête une longue vie, santé jusqu'à ce que l'on puisse prendre la relève. Je vous remercie de votre écoute. maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp di sant ñëpp di leen gërëm man nag comme ni ko xale bi waxee man maay monsieur Diallo maa yore njàngum français bi mais balaa may waxtaan ak yéen tuuti rek kàddu gu di bëri ndax li ma bëggoon a wax yëpp daanaka Mohamed tënk na ko monsieur sëñ Diop aussi tënk na ko li may wax rek mooy ñun ñoo yore volet français bi donc li may wax rek ñun ñoo yore volet français bi di leen xamal ne rek njàng bi moom donc boo gisee ñu doxalee ko noonu dafa fekk dafa am parents d'élèves yoo xam ne bëgg nañu seen doom jàng alxuraanul karim waaye tamit bëgg nañu aussi seen doom jàng français bu ko defee nag si la donc sëñ Mor xalaat loolu ñu waxtaan si di leen xamal ne rek li waral bis bi yëpp dëgg la alxuraanul karim moo woote moo tax ki waral bis bi maa ngi ñaan ñëpp nañ ko sant gërëm ko di ko ñaanal bu baax wér ak wérle ndax lu am solo lay def si diine ji ndax sàng xale yi bu ñuy dugg seen dugg sama yaram dafa doon daw ba dama mujjee sol samay verre ndax sama rangooj dafa doon tuuru ndax dafa dawoon yaram pour wan leen ne nekk donc lépp lu ñuy def tamit dëgg la ñun ñu ngi si wàllum français bi mais nañu xam ne tamit suñu xel yëpp donc mi ngi ci alxuraanul karim ndax man mi di wax ak yéen tey ji donc sama papa imam la woon donc nekkoon naa moom Pikine rue 10 Alaaji Ibrahima Diallo ñu bëri xam nañ ko donc xam naa lu bëri ci donc affaire diine moo tax bu ma oustaz woowee donc teguma ci baat di leen xamal ne rek donc jàng alxuraan ñun duñ ko sax tënkale ak olof dafa fekk alxuraan bi dafa fekk jàng français bu ñuy jàng nii làkk la rek lu ñu naan moyen de communication la ak moyen de travail moo tax donc ñu ciy farlu comme gouvernement du Sénégal donc Sénégal noonu la bindoo moo waral rek ñu jublu si loolu waaye nag duñ ko mës a tënkale ak mukk ak alxuraanul karim ndax nit ki firnde bi mooy boo juddoo alxuraan la ñuy njëkk a wax si sa nopp te bu yàlla defee nga faatu tamit alxuraan moo lay gunge ba sa bàmmeel donc képp koo xam ne donc yaa ngi bàyyi woo xel di loolu nga naan da ngay jàng leneen dul alxuraan yaa ngi nax sa bopp te ci réer nga dëkk moo tax nag ñun comme loolu xam nañ ko moo tax nag ñaar yëpp la ñuy boole donc ànd seeg oustaz ànd seeg équipe bi yëpp man nag volet français bi ma yoree dafa am ñu ma ko àndal muy madame Wat ñu koy wax Adama mooy borom musóor bu baax bale ak monsieur Dem
donc di leen xamal ne nag Adama bi mooy ñetteelu at bi donc ku am pas-pas la ku am pas-pas la te xam lu muy def te gëm lu muy def parce que boo gisee biñ ma booleeg moom ba tey donc ñetti wala ñeenti at la te ñetti at la def fii mais compétence bu mu am mooy xale yi li ñuy naan li oustaz doon wax léegi alxuraan bu xasee ba jiitu sa dënn donc li ngay jàng day yomb moo tax bu ñu xalaatee loolu xale bi li mu waroon jàng juróom-benni at ñun dañ ko tënk si ñetti at te madame bi moom moo koy liggéey parce que day ñëw moom mooy yore première étape ak deuxième étape tey jii xale bu mën lire wala mën a bind si moom la jaar bu paree nag si la koy jox monsieur Dem moom moo yore troisième étape maanaam xale bi examen yu mu war a def mooy CM1 ak CM2 te weer bi passé demoon nañu defi benn essai fële ci école publique te wax dëgg yàlla am nañ fa ndam ndax si 137 élèves koo xam ne ñetti yoon lay jàng français ci jour bi mu ñëw jël fa 4e sur 137 élèves si téeméeri élèves ak juróom-benn la topp kooku pour wan leen ne rek alxuraan donc lu muy def si nit ak lu muy def si xelu doomu aadama donc loolu la ñu xam ba tax na donc ñun aussi ñu ngi si bay suñu waar di leen xamal ne rek ngeen bàyyi xel bu baax donc ci loolu maa ngi balaa may donc tëj nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne aussi daara ji ñi nga xam ne mokkal nañu di dem seen waajur aussi bu ñu dem rek fàtte daara ji ngeen ci bàyyi xel bu baax ndax daara ji dafa war a wéy ba faw te pour loolu nag il faut ngeen jàppale oustaz ngeen jàppale ñëpp man nag sama wàll bien que fonctionnaire la mais du ma gëj fii li ma mën rek si kii bi dama koy def ñoom man maa leen encadré di leen indil programme bi ndax programme Sénégal gouvernement Sénégal programme bu mu joxee ñun moom la ñuy jàngalee. boo tax nag donc xale yi comme dañoo seede ñoom donc fii boo xoolee si fukki weer ak benn lañ fiy nekk moo tax donc ñoom lu ñuy jàng si ñaari at dañ koy tënk ci benn at. tabaski ba tabaski la ñuy ñibbi seen kër loolu moo waral ak donc xel bu ñu am moo tax ñu jël loolu yëpp donc tënk ko si au lieu def ko juróom-benn at ñu def ko ñetti at te bu soobee yàlla xale yi bu ñu defee examen incha allah di ngeen gis résultat bi. maa ngi yem foofu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan aussi ngeen ñaanal oustaz bu baax parce que lu am solo lay def ci ci xale yi te aussi ngeen bañ a fàtte aussi daara ji bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyoob lislaam di leen sant bu baax ci yitte ji ngeen jox alquran ak ñoñ alquran waaye di nuyu soppey alquran di nuyu waajur yi nga xam ne am nañ fi njaboot ak ñi nga xam ne amuñ fi sax njaboot waaye dañoo sopp alquran rek moo tax ñu teew ci jotaay bi di nuyu bu baax suñuy dëkkandoo waaye nuyu goo xam ne dañ koy lënkaleeg ak cant ndax ku nekk xam na ni dëkk ak daara yombut lu jafe la ndax daara mooy yeewu 4 heures du matin di jàng daara mooy ñi nga xam ne dañoo yor njaboot gu bari goo xam ne fu ñu génn déranger ñun dëkkal kon dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu waaye ñu ngi leen di sant it bépp jàngalekatu alquran boo xam ne teew na ci jotaay bi ndax ñu baree bari jóge nañ ci ay dëkk yu sori di Touba di Thiès di dëkk yu baree bari ñu ngi leen di sant bu baax mbokk yi bala ñoo xuus ci wax ji dañuy jagleel ak cant ak worma waaye surtout ay ñaan jëmm ji nga xam ne moo waral bis bi nga xam ne ñi defar bis bi bañ jag moom bu leen defarut woon lu mel ni du am waxtu wi nga xam ne ci la ko sunu borom moom dellu seegut ba léegi di suñu sëriñ suñu wasiila a Cheikh Mor Diop ma bëgg ñu maye 1 minute wala 2 minutes yoo xam ne kenn ku nekk dana jàng fatiha waaye jàng ñetti lixlaas falaxeeg naasi salaatu ala nabi ñu jagleel ko jëmm ju sell googu di sëriñ Mor Diop bismillah
yal na yàlla nangu. mbokk yi Serigne Mor Diop moomu nga xam ne tool bii lim ci bay bariw ci morom, def na effort yu baree bari ci liggéeyub alquran ci kaweel téereb yàlla bi. Serigne Mor moomu nga xam ne dund gi li mu niru ne yaatu na lépp daf kaa jagleeloon alquran. Serigne Mor moomu nga xam ne moo yar ay maas ay génération yoo xam ne bu dul woon ak moom mën nañ leen a dégg te buñ leen déggee duñ leen dégg ci lu baax. defar nañu baree bari. Serigne Mor moomu nga xam ne moo samp daaray Taysirul Asir ju mag ja nekk Ndar, nga xam ne mooy nday daara ji nekk ci Dakar Petit Mbao. ndax Serigne Mor si mii nga xam ne moo jiite liggéey bi foofu la jànge, jàngalekat yi it ñu ci bari fa lañ jànge, man mi it fa laa jànge. kon liggéey bi wala daara ji boog banqaas la ci Ndar, waaye liggéey bi it ñi ko def bu fekkee ne man nañ ko, ki tax ñi man ko gannaaw yàlla Serigne Mor Diop la, kon duñ ko mas a fàtte. daaraam jooju am na ay banqaas yu bari ci biir daara ji, ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. mbokk yi daara ji mi ngi jugee foofu tudd Taysirul Asir, ñu sos ko 2014 boobaak léegi boo xoolee day mel ne diire na juróom-ñetti at. waaye muy barab boo xam ne 2014 booba ñu ko samp ak léegi ñi fi mokkal alquran jege nañ fanweeri xale. ñaari at kese lañ toog defuñ tari ci juróom-ñetti at yi. juróom benni at yi ci des yépp def nañ tari. ba tey it daara ji barab la boo xam ne mën nañoo wax ne daara ju mag la, ndax mi ngi génnee résultat bu baax, waaye daara ju ndaw la ci tabax bi. kon moo tax daara la joo xam ne espace bi mën naa jël lu jege téeméeri nit. fi mu ne ñi fi nekk ñu ngi tolloo juróom-ñeent fukki xale ak lu topp tuuti, 96 bien 95. ñi nga xam ne ñoo mokkal alxuraan di juróom-ñaari xale yi, ci biir lim bi ma wax sànq ne ñi mokkalee ci daara ji jege nañ fanweeri xale ci lañ bokk. daara ji nag biñ ko sosee dafa commencé di jàngale alxuraan, nga xam ne yéene mooy jàngal xale bi alxuraan ba mokkal ko. loolu moo nekkoon yéene ji ci bu njëkk ba. ñi dem ba ci kanam seetluwaat xalaataat xool jamono fi mu toll, gis ne loolu dafa gàtt. maanaam am yéene mokkalal xale bi dafa gàtt. il faut ñu daal di wut programme boo xam ne xale bi bu fu jógee daara ji dana defar jëmm joo xam ne dana man alquran, xam diineem ba pare yor yarub diineem, waaye plus xam njàngum adduna moo xam ne bu génnee dana mën a bokk ci société bi. loolu mooy njàngum tubaab. lii biñ ci xalaatee ci lañ tëggaat beneen programme bu bees bu bokkut ak bi fi nekkoon. mooy léegi objectifu daara ji léegi nekkatul xale bi na mokkal kese, waaye xale bi na mokkal ñu jàngal ko diine, muy jàng tubaab boolekaat di ko yar, di ko jàngal bind. loolu moo tax ku fi ñëw bala ñëw dugg ci programme bi danañ leeral ne daara ji dafa am ci ay charte yu muy jëlee xale. mooy daara ji xale bi mu jël day fekk mu am juróom-ñaari at, duñ jël koo xam ne juróomi at la am wala juróom-benni at, ndax gàllankoor yi ku xalaat war kaa xam. xale boo ko teelee yóbbu daara da ngay tëj xel mi. bëri waa na xale buñ yóbbu daara naan njàng ma daa yéex, fekk way jur wa da kaa teel a yóbbu daara. moo tax ku bëgg a indi sa xale li lay njëkk a laaj mooy ñaata at la am. bu fekkee ne am na juróom-ñaari at ñu jël ko, bu fekkee am na fukki at ak lu topp it duñ ko jël, ndax foofu day fekk xale bi am na formation bu nekk ci moom boo xam ne bu compliqué dindiwaat ko day jafe. moo tax xale bi am juróom-ñaari at ba fukki at la ñuy jël, bu ko jéggee duñ ko jël. programme bi ñetti étape la. bu njëkk bi mooy xale bi bu ñëwee danañ fexe jàngal ko alquran mu mokkal. bu ñëwee dañ koy jàngal li ñuy wax alphabet bi, ndax loolu moo koy permettre njàngam bu àggut ëllëg lum tiim man kaa liiral boppam. da ngay gis waajur woo xam ne day indi xaleem 4 mois 3 mois mu naan fan la toll, ci ban saar la toll. waaye kooku day fekk xamul jàng. waaye ku xam jàng dëgg
da nga bàyyi ba xale bi am 5 mois 6 mois nga doog di laajte ban saar la toll ndax ijji ci jëmmam mooy base comme ni ñu waxee ni ab fondement bu baaxee boo loo ca teg rek mën na ko àttan noonu la ijji mel ci njàng. xale bi danañ ko jàngal alxuraan topp ko ba mu mokkal ko waxuma ba mu wàcce de ba mu mokkal ko ndax wàcc ak mokkal bokkunu am na ci ñoo xam ne dañoo jàpp ne wàcc alxuraan mooy nga mokkal ko mooy nga daal di waaw nga mokkal ko waaye demeewul noonu wàcce mooy jàng nga li commencé naasi ba baqara waaye nag buñ tëjee téere bi doo ko mën a tari loolu mooy wàcce. mokkal nag mooy buñ tëjoon téere bi nga mën a tari baqara ba naasi moom la xale yii def nga xam ne ki sëñ bi mi ngi koy leeral léegi le 2 bii di jàll 2 mars ci lañ tari kaamil bi ñoom ñëpp ñu baree bari ci jotaay bi fekke nañ ko seede nañ ko. xale bi bu mokkalee alquran ci lay commencé di jàng diine ci lañ koy commencé di ko jàngal diine ndax damay faral di wax ne alquran dafa am message bu muy indi message boobu nag nga mokkal ko ci yax bi taxul nga xam ko waaye jàng ay téere moo lay permettre nga xam message bi loolu mooy njàngum diine. xale bi mën naa tari baqara ba naasi te fekk buy julli bu yàqee ci julli gi du xam lu koy defar kon xam-xam boobu moo koy permettre mu xam li dagan li xaraam li ko war li ko warul. Troisième étape bi mooy njàngum français nga xam ne mook deuxième étape bi ma wax ñooy ànd ñoom ñaar xale bi bu mokkalee dañ koy commencé di ko jàngal diine en même temps yi dañ koy jàngal français ci programme boo xam ne dafay dëppoo programme état bi ni ko monsieur Diallo leeralee léegi. waaye ci diggante boobu it dañ leen di tàggat ci bind ndax xam ngeen ne jàngum alquran ak xam-xam ak bind ñoo ànd. xale bi bu mokkalee dañ koy commencé di ko xëy na dèjà sax doon na ko def waaye dañ ko ciy gën a tàggat moo am ay waxtu yoo xam dañ koy jagleel bind mi. waaye ba tey ci diggante bii ci la ñuy koy gën a mottalee ab yaram ndax kenn ku nekk xam na ni xale bi bu mokkalee dem waxuma la fëtt alquran ji looloo ci gën a tuuti. waaye du xam diineem ba pare it mooy gën a garaaw ki demut sax daara ndax li ñuy wax tamarut lay def. programme français boobu nga xam ne monsieur Diallo moo ko jiite ñi ngi ko commencé 2020 2021 année scolaire boobu 2021 2022 non 2019 2020 2020 2021 2021 2022 ren mooy ñetteelu at bi. nga xam ne ren daara ji sax am na ay candidat moom la monsieur Diallo doon junj léegi te xale yooyu ñu ngi continuer di jàng xam-xam di nafar alxuraan ji di jàng bind. amul dara lu ñeewee ki nga xam ne nekkul ci ki nga xam ne dafa nekk ci seen kër ndax la ka nekk seen kër di jàng bal sax ñoom dañ koy raw ci domaine bi mu xam moom maanaam bu demee compo wala examen ci école français yi xale yi sax mën nañoo raw ndax ñoom nekkul ne dañ leen di jàngal rek bàyyi leen waaye ñun ñi nga xam ne ñoo leen jàngal alxuraan di leen jàngal diine ñooy continuer ñoom di leen saytu. foofu it ñi soññaat bu baax suñ mbokki sëriñ daara yi ne leen nañ joxaat yitte bu baax njàngum diine akub yar ndax ci jamono bii ñu nekk xale yi ñuy jëriñoo xeeb ëllëg mën nañoo nekk avenir u réew mi mën nañoo nekk ñoo xam ne réew mi ci seen loxo lay nekk gëm-gëm boobu sax lañu war a gëm ndax damay faral di wax ne français bi dafa échec formation tubaab bi dafa échec bi mooy 60 ba léegi ñoo fi nekk waaye dara baaxul. kon ñun nag wala boog yéen sëriñ daara yi yéen a war a am ay xalaat yu bees yoo xam ne da ngeen xool benn takkwin munaasib boo xam ne moom ngeen di def ak xale yi ba xale yi buñ génnee am ay xalaat yu raw rek dem ci jàkka ja di jiite dem ca daara ja toog loolu lu baax la waaye nag fexe ba ñoom it ñu bokk ci ñiy dirisi réew mi ci la loolu it am na ci solo bu baax. li tax nag ñi naan nañ góorgóorluwaat ci yar bi bu baax mooy dafa am ñaari mbir yoo xam ne dañ koo seetlu ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci daara yi. bu njëkk bi mooy boo duggee ci marché yeeg garage yi da nga seetlu bu baax ne ña fa gën a débordé wu gën a jàdd aw yoon buñ dee 150 yi boo leen gëstoo ci daara lañ jaar. loolu nag du ma wax ne échec gu daara la waaye am na ci benn rôle bu am solo bu nu war a suyewaat ndax li tax mooy Serigne Saliou daf kaa waxoon daan ne
xale bi nga xam ne dañ kaa yóbbu daara te yar bi pareegut moo gën a nar a jéggi dayoo sax ki nga xam ne demul daara. moo tax ñun ñi nga xam ne it ñooy yor xale yi nañ góorgóorluwaat bu baax ci wàllu yar bi ni ko xale bi waxee woon sànq ne fa kasaratul ilmi bi xayril adabi jaalibatun ilal ada wa taawub. di daaneele suñu kaddu di santaat bu baax sëriñ daara yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi ndax ñi ngi ci liggéey bu mel ni ko gis xam ne ñetti nit liggéeyuñ ko ñeenti nit liggéeyuñ ko am mbooloo ñoo ko liggéey. ñu ngi leen di sant bu baax ci njàngale mi ci yar bi di sant bu baax it monsieur Diallo ak monsieur Dem ak madame Sagne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo séq xale yi ci wàllum tubaab bi am ci ak farlu bu baax ñaan suñu borom barkeel liggéey bu baax. sant it Serigne Mor mi nga xam ne moo ñu jiite ndax ànd bu rafet lañ ànd ak moom it ànd bu rafet la ànd ak ñun def ñu ay rakkam ñun ñëpp nag. amu ci xàjj ak seen lu mu am it bokk ak ñun wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.